darajatul abdil rasul amada sayyidatil ayat qulul humada Auzubillah bismillah inna waliyallah barke borom Tuuba barke borom Tuuba barke borom Tuuba mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare tey di leen joxaat seen wàccuwaay tey jiital ci nuyoo bi Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér ba naal yi nga xamee ne am na ko jëm ci liggéeyal maamam ji mu am ci lu kawe ay njortam bu ngeen gisee jotaay bii ñu indi nag tey ak mbooloom mi nga xamante ni moo di mbooloom Majmahun Nurayni muy di kuréel gi nga xamante ni moom moo ëmb lépp luy école ak université nekk ay murit nekk fii ci Thiès. amaana daa ngeen ñu gis ci yeneen i jotaay waane jotaay yi nii day nekk weneen wuuteeg yooyu noonu Majmahun Nurayni nag nekk fédération boo xamee ni moom moo ëmb élèves ak étudiants yi mu am loo xamee ni saa su ne ñu ngi koy faral di amal chaque at jëmee ko ci ki nga xamante ni moom moo fi nekkal Serigne Touba. ziar woowu noonu tey la ñu jóg ngir àndee ko ak yéen ci mbooloom ñi nga xamante ni ñi ngi ànd ak ñoom jëm ci liggéey boobu noonu li jëm nga xamante ni moom moo aju ci wàccaay wi ba li nga xamante ni moom moo di jëm ci bés ba. kon muy tekki rek ni daañ fi am ki nga xamante ni moom moo di jëwriñ ji nga xamante ni moom moo jiite mbooloo woowu. waaye itam cellule bépp boo xamante ni mu ngi ci luy doxal li jëm ci wàllum ziar boobu noonu rek ñu ngi fi tey ngir dégmal leen ay kaddu yoo xamante ni moom moo jëm ci loolu noonu kon bu ko defee rek xam na dañuy ñëw jox kaddu ki nga xamante ni moom moo di jëwriñ mbooloo mi mu doxal. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit ñi mbokki taalibe yi ñi ngi am mbégte lool ci jataay bi muy mel ne dañuy nuyoo ak siyaar sunu kilifa gu mag gi nga xam ne moo fi ne tey di Cheikh Mouhamadul Mountakha di ñaan sunu borom mu yàggal ko fi lool te dolli ak wéram noonu it lañuy siyaaree Serigne Saliou Touré moom mi toogal Sëñ Tuubaa ci dëkk bi ñu ne di siyaar itam
Cheikh Mouhamadul Amin Baara moom sëñ Mbàkke Madina bokk ci jëwriñu d'honneur ju daara ji fédération Majmahun Nurayni noonu it lañuy siyaare sëñ Cheikh Abdou Latif di sunu bunt di sunu kilifa sunu digganteeg Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak mboolem magi taalibe yi nga xam ne ànd nañ kook ñoom buñ ci limee ku mel ni sëñ Ibra Gueye day doy sëkk muy mel ni jataay bi li ko sabab mooy daa am lu naal muy lu rëy ci ñun di loo xam ne dara yemut ak moom ci ñun muy siyaar jëm ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa te siyaar bi it am ay yéene yuñ ci am bi ci njëkk mooy sant ak delloo njukkal Cheikhul Xadim ñaan itam jataay boobu doon jataayu gindeeku ci ñun loolu nag ay at yu bari ci ginnaaw ba tey ñu ngi koy def jataay bi ñu mujjee am ak moom niki daaw ci waxtu wi ñenn ci jëwriñ yi ñoo fi bàyyeeko woon dem fi moom waaye at mi ñuy mujj ci moom ci 2019 guddi googu ñoo fa fanaanoon kàddu yu mu bàyyi woon ci ñun ba tey loolu lañuy dundal kon lii liggéey la boo xam ni dañoo jóg ngir yeesalaat sunu pas-pas yeesalaat sunu jaayante ci moom daara ji nag Majmahun Nurayni kenn ku ne xam ne ni at mu jot jéego yokk mbooloo mi gën a yaatu kon ñu war a takkuwaat ba tax ni mu nosewoo danaa jox léegi kàddu mboolem jëwriñ yi nga xam ne ànd nañ ko ci wet googu sëñ Fallou dina wax ci turu mboolem lycée yi ne ci daara ji Cheikh Mbacke dina wax ci turu waa Polytechnique ak mboolem étudiants yi sëñ Baba Niang dina yëkkati kàddu ci turu mboolem professionnels yi ak membres extérieurs yi sëñ Sidi Wade yi dina yëkkati kàddu ci turu mboolem kuréelu xasaayit yi nga xam ni ñooy dundal guddi googu kenn ku ne xam ne guddi googu ni ñu ko defee woon ci jataay bu mujj ba dañ ko fas yéene amalaat ren ni muy demee nag mooy danañ fi bàyyeekoo samedi 10 juillet ci tàkkusaan ci waxtu tàkkusaan lan bëgg a départ nga xam ne timis danañu fa fekk départ yi nii dana wuute kenn ku ne barab bi muy bàyyeekoo dana wuute noonu ñu yendoo ñu fanaanee dundal guddi gi ci njàngum xasida bu nu xëyee ànd ak sëñ bi julli fajar gannaaw gi nag ñu déglu ko jataay bu mu ñu tànnal rek ñëw ci mbooloo mi bu noppee bu nu yeewee ñu wàññeekuwaat fii ci dëkk bi loolu nag ñu ngi ciy woo mbooleem waa daara ji ñoom ñi nga xam ni liggéey bii seenub liggéey la te boobu ba tey ñoo yore sag bi ñu xam ne lislaam doonatul diine joo xam ni da nga yëkkati jaasi di dóor sa morom waaye daa doon diine joo xam daa tege ci pas-pas akub gindeeku kon lii mooy sunu tawféex mooy sunu ndam te dara yemul ak moom ci ñun siyaar bi ñu dëgmal kon ñoom ñi nga xam ni ñoo daan jëf-jëf ji ba tey jii liggéey bi àgg fii mu àgg ñu ngi leen koy fàttali di leen ci soññ kenn ku ne nga xam ni day mel ni mënoo cee ñàkk kon ñu bàyyi ko xel di wooy sunu mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo bokk ak ñoom dëkk bii di Thiès te lu nu mës a xewle ñu feeñ ci ànd ceeg ñun ñoom it lu ñu mën a xewle ñu nit ñu ànd ko ñoom bu mu ko doon topp di ko lim day gudd lool waaye ku ko dégg rek nga xam ne yaa ngi ci biir woote boobu néegi itam ñiñ ko daan àndal te nekkuñ ci dëkk bi muy daara yi nga xam dañoo aju ci fédération bi te nekk bi ci dëkk bi ñi nekk Xombal lycée bu Xombal ñi nekk Touba Toul ñi nekk Ceneba ñoo leen koy fàttali ak mboolem taxawaay yi mboolem ñi bokk ci daara ji suñ borom dogal nekkuñu biir Thiès nekk ci yeneen université lu mel ni UCAD wala Bambey wala UGB wala Ziguinchor fenn fu ne ci gox yooyu am na mbooloo mu fay bàyyeekoo di ñëw ci siyaar kon ñu ngi koy fàttali di ko soññe di fàttali itam
danoo jug jëm ci sunu kilifa sëñ Tuubaa nag am lu mu ci wax dani xool bi ab sëriñ di xool ab taalibeem nee na xool googu yërmande akub yiw moo ci bàyyeeko kon mboolem matukaay woo xam ne nit dana ko jël buñ ko nee woon yaa ngi fekk ki nga gën a fonk ci àddina ni muy waajalee boppam ngalal nanu waajalee bopp suñu bopp nanu waajalee noonu suñu bopp jëm ci liggéey bi lépp tege ci pas-pas ak ngëm ak yaakaar ju rëy jëm ci sunu kilifa gi ndax kat moom bu fi yàggee lu bari dana defaru kon yàlla na bokk ci ñi ànd ak moom liggéey boobu am ci ay ndam làkk ci ngërëm loo xam ne mosuñu koo am ndax kat ñun jàpp nañu ne siyaar bi ñu dëgmal mbooleem lu ñuy wut ci Sëñ Tuubaa ci lañ ko mën a am mbooleem li nu weesu jàpp ñu ne amoon nañ ci dara jàpp nañu lii mooy sunu ndam mooy doon sunu ndam tey ak ëllëg suñu digg ak Sëñ Tuubaa kon luñ ci mën nañ ko ci def maa ngi yemale foofu kàddu gi di ko bàyyiloo xel ñëpp jërë ngeen jëf. bismillaahi rahmaani rahiim barke borom Tuuba wa dammiran kulla ahda inturu bina qabla lusulina yallaahu yaa maalikal mulki wa saxta duna jawan fil mulki wal malakooti dahri yàlla barke borom Tuuba ñu ngi ziar mbokku taalibe yëpp di leen jaajëful bu baax a baax di ñëw rek fii jëriñ sëñ Saaliwu daanele muy jëriñu mbooloo mi ñu koy ñaanal moom itam suñu borom yàggal ko fi lool te wér ba lii mu naal ànd koog mbooloo mi yëpp rek suñu borom defal ko ci lu kayo njortam comme ni mu ko waxee rek dañoo dëdmal ziar te ku na ziar moom xam ne jëmuñu fenn ku suñu yaakaar tey ak ëllëg monsieur Mouhamadou Mountakha Mbacké muy bisub jaayante ak bisub yeesalaat suñu pas-pas suñu diggante ak Serigne Touba kon dafa nekk bis bu nga xam si ne dafa symbolique ci fédération Majmahun Nurayni ni ko jëriñ leeralee nag ziar bi dañ ko fas yéene wàcc ci anam yëpp ndax kuy dem ci sëb sëriñ moom da ngaa war a jóg lépp loo am ak loo amul nga wàcc yóbbu ko ndax Sëñ Touba li mu wax ci ziar yaakaar naa buñ toogoon di ko leeral duñ fi jóge ndax Cheikh Saliou Mbacké wax na ne bokk na ci njariñu ziar dana fekk fa dara nekku mu def fa dara dana fekk lu barkeelu mu barkeel ko dana fekk lu bari lu mu bari kon loolu rek yaakaar naa jaroon nañu takk liñ am ak liñ amul lépp dem jébbal ko Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké nde ko Mbacké ñoo ngi nii ndax boo amee ko am seen tey ji ñëpp dañ koy tiitaroo waxuñu tax yoonu murit waaye mën nañ ko tuddee xalifatul islaam ndax saa bu jamono soppeekoo nit ñëpp jaaxle boo waxee rek xel yëpp dal kon kooku bu fekkee ne dañuy wàcc ci jëm yaakaar naa fédération bi li suñu bëgg-bëgg mooy wàcc ci anam yëpp lépp luñ fekk ci yoon wi yan ko yóbbu ko ne ko Mbacké ñoo ngi nii amuñu dara yow lañ gis yow lañ xam yaay suñu ndey yaay suñu baay loolu nag nañ ko fas yéene àndee mooy dañuy woo ñëpp ci lycée yi xam ne nañ ko doon àndee ci année bi kon nag lii yaakaar naa tawfeex la ci ñun kon ku ci nekk nga jege cellule bi nga bokk nga jéemul foofu renseignement yi départ bi 15 heures lañ wax kon képp ku ci nekk rek war ngaa mën a woo jëwriñu cellule bi nga bokk wala jëwriñu daara bi nga bokk mu wax la fi information yi toll nga mën a teel a bindu ci liste yi bu ko defee 15 heures ñun ñëpp ñu àndandoo départ ndax boo jëmee ci sa yaakaar tey ak ëllëg ki nga am seen tey ji fa la sa aajo yëpp fa nga yaakaar ne fa lay saafaroo te ñëpp xam nañ ne Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moo fi Sëñ Touba te képp ku fa dem la mag ñi amoon ca bañuy fekk Sëñ Touba Sarsara danañ ko ci am kon yaakaar naa loolu moom daa nekk loo am si kenn wuru cee soññi kenn bu ne dañuy ziar Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké bu ñu joxee départ 15 heures avant 15 heures war na faa fekk ñëpp ndax dafa nekk loo am si ne lu symbole yi la ci ñun kon nag woote bi yaakaar naa loolu lañ koy tënkee du jar ñuy guddal kàddu yi ñu xam ne nañ rapproché wu cellules yi parce que nañ ko ànd bu nga am seen tey jii dana doon ànd bu nga am seen tey jii buñ fa demee rek ñëpp dana xam ne kat waa Majmahun Nurayni dañoo nekk mbooloo mu am si ne dañoo jël seen lépp muy seen doxin muy seen waxin muy seen lépp takk ko ba mu dëgër mu doon benn say muy liggéey borom Tuubaa bu ñu àggee ne ko Mbacké ñoo ngi nii amuñu lenn xamuñu lenn yow lañ gis mu ñaanal ñu comme na nga ko daan defee suñu aaju faju zaaran baat nan ku nekk xam ne bañ fa jógee ba niñ toogaatee nii suñuy aaju faju na bu baax a baax a baax sëñ bi wattu nañu sàmm nañu ba tey ji ñi ngi toogaat di ko sant bu baax a baax ndax ku ci nekk yaa ngi ci difficulté yu am si ne bu fekkoon ne ndimbalu sëñ bi fekku la fa heure bi moom na la fekkee feneen ak feneen kon ñi ngi sant bu baax a baax di woo ñëpp rek te xam ne dafa nekk ziar bu am si ne tey ji dañoo bëgg mbooloo mépp ñëw dem muy ñi nekk ci membre interne yi membre yi nga xam si dañoo nekk membre externe ak ñi nga xam si ñooy dëkkandoo yeeg jegewaal yeeg yëpp ndax dañoo bëgg njariñ li ku ci nekk rek la lay sawal nga am ko ci barke borom Tuubaa. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke Cheikhul Khadim mbooloo mi ñoo ngi nuyuwaat bu baax di leen ziyaara bu baax naa leen asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu
xam naa ginnaaw loolu maanaam boo leen gisee jotaay bi xam ne lu ko sabab mooy dañoo jublu maanaam bés bu rëy bés bu am solo muy ziar boo xam ni mbooloo mi di Majmahun Nurayni muy fédération des élèves étudiants mourides de Thiès maanaam dañ ko fas yéenee ziar ki nga xam ne mooy suñu kilifa suñu sëriñ nga xam ne moo fi teewal jamono ji Cheikhul Khadim muy Cheikh Mouhamadul Mountakha te ñaan suñu borom yàggal taxawaayam bu baax a baax mel ni kon ni ko jëwriñ bu baax yi waxee rek daa doon bés boo xam ni maanaam solo sum làmboo maanaam ëpp naa daj wala mënee su kaa daj ndax mbooloo mi nga xam ne fekkee woon nañ daaw ziaru at bi weesu maanaam ñoom biir na leen ni lu daree daaw ba ren am nañ ay yokkuwaay bu baax a baax nañ yokkute bu baax a baax kon muy mel ne daa doon bés boo xam ni solo si kon nuñ ko waxee rek mënuñu koo natt solo soos day doon loo xam ne jamono ji dañ koo gis ci zaahir rek wante mën nañ ne lum làmboo ci baatin moo gën a rëy fopp kon dañ ciy soññaat bu baax a baax mbokku taalibe yi rawatina itam suñu mbokk étudiants yi moo xam ñu féetee fële di école polytechnique de Thiès wala mboolem étudiants yi rek amaana ku lim juum kon dañ leen ci woo bu baax a baax xam ni kon nuñ ko daan baaxoo defee rek maanaam dañ fay dem fanaane kon ku nekk ñu ko jëwriñ waxee rek fa nga féetee foofu la sa point de départ di doon xam ne bu ko defee ñu dem fësal suñu yéene ci liggéey bi liggéey Cheikhul Khadim bi fësal ko maanaam keroog di Cheikh Mouhamadul Mountakha dajale suñu addiyee jébbal ko ànd ko xeeb ko loolu te yaakaar ci ay may yu rëy rëy te amaana biir nañ ni dañ ko ci am kon ñoo ngi ci woo bokku taalibe yi bu baax a baax a baax xam naa kàddu yi kon ni ko jëriñ waxee jarul muy gudd xëy na loolu moo nekkoon liggéey bi. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi nuyu ñëpp rek xanaa ñu ñëw ci programme bi nga xam ni dañ koy amal rek muy mel lu jëm ci wàllu njàngum xasida ak alxuraan mi ku ne xam na ni siyaar moom boo koy def sëñ bi moom la ko gënal la mu gënoon a fonk alxuraan ak xasida la ba dem na bay wax ni karaamam mooy mbind mi nga xam ni day daan bind mbindum loxoom daan ci tagg yonent bi ak sunu borom kon loolu lañ fas yéene maanaam bëggalee sëñ bi ñu loolu nag ñu koy tàmbale ci ginnaaw 21h bu ñu àggee incha allah bu ñu àggee 21h mbooleem kuréel yi nga xam ne ñoo seq école yi ñoo koy def mu toll ci fukk ak ñeenti kuréel kenn ku ci nekk dañ la ci cëralee wàll temps nga mën cee barkeelu bu nu demee ba ci ñaari waxtu ak xaaj ci la kuréel 1 gi di jël maanaam daal di wéyal njàngam xasida mi di ci bëggal sëñ bi ba sëñ keroog ñu koy gis kon noonu lañ ko fas yéene doxale kon ñoo ngi ci woo képp koo xam ni jullit nga ngay rawatina di taalibe rawatina di jàngkatu xasida ñoo ngi la ci woo bu baax a baax bëgg koo ànd ak yow ndax yéene biñ ci am mooy yiw wu ñu am ñun ñëpp ñu bokk ko ndax dañoo bokk lu ñu mënta séddoo muy borom Tuubaa te it borom Tuubaa amul lu dul xasida ak alxuraan kon noonu lañ ko fas yéene doxalee ba keroog ñuy gis sëñ bi di ñaan suñu borom fekke ko tal ko di ñaan sëriñ bi defal ñu tawféex ba suñ fi jugee mu doon suñu faju aaju saahiran wa baatinan ñu yokk ba faw kon xanaa dañuy gàttal foofu rek di jox sëriñ Baba mu wax ci wàllu waa extérieur ak mboolem ñi nga xam ne ñooy membre sortant yi jërë ngeen jëf. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu barkeb borom Tuuba mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di siyaare bu baax a baax di ñaan sunu kàddu fekk ñëpp ci jàmm di siyaar mboolem koo xamante ni yaa ngi dégg sunu kàddu ci turu daayira bii di Majmahun Nurayni fi Fuwaadi Daarayni di daayira bi lëkkale mboolem étudiants yi ak élèves yi nekk ci biir Thiès ak li ko wër di leen woo ci bis bu mag boo xamante ni lu nu am moo nu ko gënal muy siyaare ji Serigne Touba Serigne Mountakha ni ko jëriñ di waxee ñoo ngi ci woo mboolem koo xamante ni mës ngaa nekk ci daara ji ak mboolem koo xamante ni mës ngaa wëlërante ak daara ji ci ñi ci biir ak ñi ci biti ñi nga xamante ni ñoo génn ci at yi weesu ak ñi génn ci at yu yàgg ak ñi nga xamante ni bi daara ji sosoo léegi ñoo fi nekkandoo ak daara ji suñ ci limee ci wàllu soxna yi ci ndey daara yi
suñ ci limee soxna Ami Maar mu lycée Malick Sy dina yóbbaale mboolem soxna yi nekk ci wet googu ñu lim ci soxna Rem Gassama mu yóbbaale mboolem soxna yi féete wet googu ci góor yàlla yi ñu ngi ciy tudd Serigne Souleymane Sy di jàmbaar lool bokkoon ci ñi sosoon liggéey bi ñu leen ci woo bu baax a baax a baax di ci fàttaliku suñu jàmbaar ja Serigne Mor Seck moom itam ci wàllu googa ak mboolem daare yi nga xamante ni ñooy daare professeur yi nga xamante ni doon nañ jaaroon nañu ci liggéey bi di ci woo ñëpp di ci woo mboolem wëllëre yi biir yi ak wëllëre biti yi ci biir dëkk bi ni ko jëwriñ ji waxee ci ndigalu Serigne Saliou Touré ñu ngi ci woo doomam ju tedd ji di ay tànkam fi mu toll di Serigne Ahmadou Cheikh Touré ñu ngi ko ci woo di ci woo Serigne Mouhamadou Lamine Baara mu sëñ Mbàkke Madina di ci woo mboolem kilifa yi nekk Thiès ñu ñu tudd ak ñu ñu tuddul di ci woo mboolem kilifa yi nekk ci biti di ci woo Serigne Hamsatou Mbàkke mu Serigne Chouaïbou di ko jaari ci suñu buntu Serigne Cheikh Ahmadou Mbàkke mu sëñ Chouaïbou di ci woo mboolem koo xamante ni wóllëre nga ak daara ji waa Daaru Salaam waa Touba Ndindi waa Touba Bogo mboolem koo xamante ni rek wóllërente nga ak daara ji ñoo ngi la ci woo di bis boo xamante ni bis bu nu ñor la di bis bu nu yàgg di ci am tawféex ni ko jëriñ ji waxee waaye mboolem tawféex yooyu ñu ci mës a am mel na ni mësuñu see am dara jàpp nañ ni le 10 bii ñu jëm lépp lu nu mës a am ci Sëñ Tuubaa tey lañ koy am jàpp nañ ni le 10 bii du ñëw suñu ngërëmal Sëñ Tuubaa ci la nekk loola nag ñi ngi ci dellu di ci woo mbooloo mi ci kenn ku ci nekk mu waajal ko waajalin wu sell waaj ko waajalin woo xamante ni dana dëppoo ak ni ko sëriñ bi bëggee nanu xam ni daara ji daara étudiant la ak élève waaye daara joo xamante ni la benn bëgg lañu am mooy Sëñ Tuubaa loola nag suñ fa demee nañu yokk yar wi nañu yokk teggin wi nañu yokk mboolem li nga xamante ni mooy làmboo ab siyaar te ñu wut ko nañu xam ni mboolem raf képp buñ ko defee mën nañoo ñàkk li ñuy wut nañu xam ni yëngu lu mu tuut suñ ko defee mën nañoo ñàkk li ñuy wut te li ñu wut lenn rek moo nu ko mën a may mooy akub taalibe lenn rek moo nu ko mën a xañ mooy ñàkkub taalibe kon ñoo ngi woo ñëpp ci taalibe di woo ñëpp ci yar di woo ñëpp ci teggin dëgmal Sëñ Tuubaa ne ko Sëñ Tuubaa ñoo ngi nii Sëñ Tuubaa yow assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. aouzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barkeb Serigne Touba barkeb Serigne Touba barkeb Serigne Touba asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw ni ko mbokki taalibe yëpp waxee mu mel ni soññee waajal ziar lañuy def man nag maa ngi jiital ziar bi ci soññee bi sama mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ngi leen féeteel ci diwaanu Touba Toul Xombal ak Ceneba ñoo ngi saari ñëpp di leen fàttali bés bi le 10 tey sàkk ñu waajal ko bu baax ngir Sëñ Touba ndax doon na bis boo xam ni ñun moom la ñu am waaw mañ ma ko nooree ni bis boobu la ñu am kon ñu ngi sàkk bu baax ñu waajal ko bu baax a baax ba lépp loo xam ne mën nañ ci sàkku ñu day cee tawfeexi sëriñ bi di ñaan yàlla defal ñu tawfeex ñu fekk ko bismillaahi rahmaani rahiim jaaj alhamdulillahi rabbil alamin da lépp loo xam ne ñu ngi ko ci sàkk yàlla nañ day cee ngërëm Sëñ Tuubaa ñu ngi saare ñëpp te jégu bu baax macha allah. Bamba
waaw kon mbokk murid mbokk taalibe yi muy mel ni woote waa ngoog comme ni ngeen ko déggee kon muy képp rek koo xamante ni jot nga ci woote woowu noonu jàppal ni moom moo di sab invitation ak koo mënti doon ak foo mënti nekk boo teewloo lool rek xamal ni woote wi agsi na ba si yow kon ñu war a mën a àndee li nga xamante ni moom moo war a nekk suñu tawféex àdduna ak alaaxira comme ni ko mbokk taalibe yi waxee mu mel ni dañuy door a judduwaat ci yoon wi mu mel ni dañuy door a amaat akuk tàmbali jëm ci yoon wi kon ñu war a boolewaat lépp loo xamante ni Serigne Touba defal nañu ko mu di akuk tawféex ngir jébbal ko ki nga xamante ni moom moo ko fi teewal. kon tamit siyaar bi day mel ni moom mooy tombeek 14e édition bi kon muy mel ni day tekkiwaat rek kaddu yi nga xamante ni Serigne Touba waxoon na ko mu di sama tey gu nekk day gàcceel sama démb. kon mbokk murid yi mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di wax rek ni fépp fu waay nekk ñu ngi teewlu ak di xaar li nga xamante ni moom moo di sakku wàccaay waaye itam sak teew ci li nga xamante ni la ñu war a àndee jëm ci ki nga xamante ni moom moo di Serigne Mountakha Mbacké Al Khalifa ñu ngi leen di dox dig daje si yeneen i jotaay ak seen télévision bii di Majmahun Nurayni TV jërë ngeen jëf. darajatul rabbil rasul amada